asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu njiitu kër di ko ñaanal di ñaanal njabootam muy Elhadji Bougane ñu ngi nuyu personnel bi xam ñoo bootu ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp. dañuy faral di def saa yu tollee ci période bi nga xam ne ñu ngi waaj a jël congé ndax congé bi ñu ngi ko faral ñëwee lay jël incha allahu rabbi le 27 juillet bii di ñëw 2017 pour noppalu weer duggaat àll bi tuuti dallu delluwaat ci recherche yi war a reprendre xëy na vers la fin août entre le 27 ak le 28 août incha allah kon ñu jàpp ne le 27 juillet bii di ñëw si lañuy jël congé te saa yu ma tollaan si période bi daanaa def benn publication de résultat ndax boo liggéeyee at toujours dina am luy soppeeku say résultat yu bees yu ñëw fokk nga wone ko ñu xam fi dayoo médecine traditionnelle tollu xam ne liggéey bi aussi ñu ngi siy sant yàlla mi ngi avancé. cas bi ñu leen njëkk a présenté kaawu adénome de la prostate la woon ak kyste bu ne si rein yi muy roño bi. xam nga rein nit ñi dañ ko ragal ba bu amee léeg-léeg jafe-jafe nit ñi luñ nangoo joxe léeg-léeg même garab kon bu amee résultat bu mel nii si kàttanu yàlla fokk ñëw wax si. bu leen xoolee kii bi ma koy commencé traité su leen xoolee ñu ngi defoon fi hypertrophie majeure de la prostate 94 cc moo nekkoon ni mu tolluwaay bi avec un lobe médian de 33 cc sans retentissement vésical kyste rénal bilatéral sans atypie kon moom amoon na ñaari kyste au niveau du rein kyste bu njëkk bi parasinusal la droit bosniaque de 4 centimètres un kyste de 4 centimètres donc bosniaque 1 de 4 centimètres ak benn kyste similaire polaire inférieur gauche de 2 centimètres kon bi ñu koy faj non seulement dañ doon faj prostate bi mais dañ ko joxaale garabu kyste pour rein yi amoon muy roño yi amoon kyste te xam ngeen kyste si roño baaxul ndax bu yàggee mën def pression si roño bi mën na def ay jafe-jafe rein kon bi mooy bi muy ñëw si ñun bi ñu ko traité diiru ñetti weer yu njëkk yi ñu defaat benn échographie bi mu defaatee échographie indi ko dina gis ni prostate bi nekkoon 99 cc mi ngi si 34 cc kon nga xam ni volume bi wàññeeku na lu bëri rëyaayu dayoo prostate bi wàññeeku na gis ngeen ko ni 34 cc kon kyste yi aussi dem nañ mi ngi nii kon amatul kyste ba noppi prostate bi wàññeeku na kon kii bi ñu koy bàyyi donc kyste yi newoon si roño yi dañ na ba noppi prostate am wàññeeku na jógee 89 cc dem ka 34 cc kooku kon résultat la bu ñu amoon si wàllu prostate. kii goitre la woon bi ñu koy traité gis ngeen conclusion bi goitre diffus hypervasculaire développé aux dépens des deux lobes et de l'rythme sans nodule individualisé ñu def base Dow kon ñu ngi xalaatu ni malade de base Dow la gis ngeen ko ni goitre diffus bi ñu ko traité ñetti weer traitement mu defaat échographie ngeen gis conclusion bi thyroïde de taille et de structure normale kon goitre boobu ñu doon wax base Dow disparaître na kon kii résultat bu ñu am si wàllu goitre bi si topp kii dafa amoon jafe-jafe pour am doom si résultat yi mujj a am bi mu defee spermogramme mu amoon gis ngeen ko nii numération 16 millions 900 et quelques mille vitalité de 77% te pour amul 20 millions pour nga am doom dafay jafe par millilitre bi ko traité 3 millions affaire bi jógee 16 millions bi ko traité ñetti weer mu jógee 16 millions daal di dem numération 44 millions 800 donc booy xool xaw na weesu double vitalité bi nekkoon 70 mi ngi si 93% kon non seulement vitalité bi yokku na mais en même temps nombre bi aussi yokku na mobilité mi ngi 55% te bu xasee supérieur à 50% mën nga am doom kooku résultat bi si wàllu fajum doom. kii rhumatisme articulaire aigu la woon gis ngeen ko nii yéen gis fii aslo positif à 600 UI aslo positif 600 UI kon rhumatisme articulaire aigu la amoon
bi ñu ko traité ñetti weer yi mu defaat un contrôle gis ngeen ko aslo négatif dafa kooku moom leer na quoi. Bi si topp mi ngi amoon myématose utérine ñaari myome la amoon bu 33 sur 28 millimètres ak 28 sur 23 millimètres bu ñu ko traité ñetti weer gis ngeen conclusion bi pelvis normal donc il y a plus de fibromes, les fibromes sont disparus dem na dañ nañu quoi. Kii dafa amoon gis ngeen ko ni aspect échographie en faveur d'un kyste endométriosique donc endométriose la amoon bi nit ñi yaakaar ni kenn mënu koo faj ñu ngeen ni kyste endométriose boobu la amoon au niveau des ovaires gis ngeen ko bi ñu ko traité dañ ko njëkk a traité ñetti weer deuxième échographie bi gis ngeen ko kyste organique mu am benn kyste organique bu feeñ ak endométriose bi ñu defaat yeneen 3 mois gis ngeen grossesse mono-embryonnaire intra-utérine évolutive de 11 semaines d'aménorrhée gis nga ni kon kooku defe naa ni jugee na si endométriose nekk si ëmb mi ngi nekk en état de grossesse kon endométriose lu ñu mën a faj ba bu wér. Kii si topp mi ngi amoon polype muqueux li ngeen dégg polype muy ne si butu njurukaay jigéen xaw a duroog fibrome ak benn kyste la amoon de l'ovaire mi ngi ko traité ñetti weer mi ngi si grossesse monofœtale intra-utérine évolutive de 11 semaines d'aménorrhée plus 1 jour kon kii moom jël na ëmb. donc cas bi si topp ay fibrome la amoon gis ngeen fibrome bi ni ñu ko dessiné nii gis ngeen lii juróomi fibrome la woon gis ngeen utérus bi ñu ko dessiné benn ñaar ñett ñeent juróomi fibrome bi ñu ko traité diiru ñetti weer mi ngi nii écho bu mujj bi benn fibrome moo des si juróom yooyu te mi ngi commencé di calcifié wu gis nga li ñu def nii un myome postérieur sous-séreux calcifié te sous-séreux dootul mën a gêner grossesse voilà ba mi ngi commencé di ñor di calcifié wu. Kii problème prostate la ba léegi bi ñuy commencé traitement bi mi ngi woon si 48,2 cc premier traitement bi ñu def traitement bu njëkk bi mu jugee 46 dem 36 cc gis ngeen ko nii bu ñu defaatee yeneen 3 mois mu jugee 36 dem 29 cc mu ngeen di gis nii 29 cc donc de 44 ñu ngi à 29 cc kon évolution kon prostate mën na wàññeeku contrairement li ñu yaakaar. Kii mi ngi amoon benn kyste de l'ovaire de 55 millimètres kyste la amoon si ovaire am bu 55 millimètres après ñetti weeru traitement gis ngeen jël na ëmb mi ngi si grossesse mono-embryonnaire intra-utérine évolutive de 8 semaines d'aménorrhée kii xam ngeen yàggul le 17 octobre 2000 donc 17 octobre 2016 la ñu ko def 2017 donc c'est en 2016 octobre 2016 mi ngi nii grossesse évolutive de 8 semaines d'aménorrhée kon kooku defe naa ni waxatuñu ay mbiram. Kii dafa amoon dystrophie ovarienne mais les ovaires polykystiques ay kystes yoo xam ne dafay nekk si ovaires yi yokk volume ovaire gis nga ko nii utérus de taille structure homogène ovaire micropolykystique dystrophie ovarienne bilatérale ñaari côté ovaire yëpp. Après ñetti weer traitement gis ngeen ëmb ngi nii grossesse gis nga mono-embryonnaire intra-utérine de 6 semaines 3 jours mi ngi si juróom benn semaine yu teg ñetti fan ëmb na moom kon te dystrophie boobu la amoon. Kii si topp kii mi ngi amoon dystrophie ovarienne ak polype ak lame liquidienne benn infection bu mu amoon bi ñu ko traité ñetti weer gis ngeen ko grossesse mono-embryonnaire intra-utérine de 6 semaines 5 jours moom it mu ngi si ëmb juróom benn semaine ak juróomi fan. Kii dafa amoon jafe-jafe pour am doom bi ñu defee analyse bu njëkk bi spermogramme bi góor la mi ngi amoon si ay wallax njaan 11 millions li siy dund nekkoon 32% xam nga loolu mënu si am doom bi yàlla defee ñu def traitement ñetti weer mi ngi si 34 millions 11 millions dem 34 millions vitalité bi nekk 70% kon loolu defe naa ni kenn waxatu ko voilà.
kii hépatite B la amoon. hépatite B la amoon lii ba yaakaar ne lu wér gis nga ni antigène HBS positif nii positif ma encadré nii après 6 mois traitement juróom-benn weer antigène HBS négatif gis nga ko nii kon moom hépatite am wér na. ki si topp mi ngi amoon hépatite B moom bi muy ñëw charge virale am xam nga hépatite dañ koy natt pour xam charge bi ñaata la mi ngi nekkoon si 7465 UI. gis ngeen ko nii 7465 UI nekkoon 43446 copies bi ñu ko traité juróom-benn weer ba 44000 nangam copies mi ngi si inférieur à 117 copies gis ngeen ko charge bi inférieur à 20 UI. donc moo tax ñu ne la fii ADN détecté mais inférieur au seuil de quantification donc article fi ñu ko mën a quantifier kooku résultat la. kii mooy bi ñu mujj am si hépatite bërki démb rek moom it dafa amoon hépatite B gis ngeen ko nii mu ngi nii antigène B positif bi ñu ko traité juróomi weer mu jël ëmb. ma ne ko nag comme boo jëlee ëmb doo mën a naan garab da ngay arrêté nga dem ba am doom nga ñëw ñu reprendre traitement bi far yàlla def mu def contrôle mu négatif antigène B négatif. nee na ma kii docteur dañ ko doon wax hôpital bu mag la fii si Dakar dañ ko doon wax ne ko moytu garab olof ndax baaxul sa foie mais bi mu delluwaatee ñu def mu négatif dañ ko war di ko laaj si mu numéro téléphone kon lii ñu ngi koy sant yàlla bu baax. kon lii mooy résultat yi nga xam ne dañ ko présenté muy benn comp rek bu ñu jël si loo bi nga xam ni. am nañ ko ci année bi mais comme émission bi wane lépp xaju ci dañ doon def benn kii rek bokkul nag ak ñi nga xam ne am na yeneen feebar ndax problème feebaru yax yeeg ndoxum cité yeeg yépp ñu ngi faju di wér te nattuñu leen ndax loolu amul nattukaay wala nattukaay bi yombul kon ñu leen tàggu fii leen jox naa seen émission gërëm jërëjëf.